njàkkare jeex na sëriñ Saaliw Mbàkke di sët si sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki woor sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni sëriñ bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum yow mi am hémorroïde interne wala externe wool sëriñ Saaliw Mbàkke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee sëriñ bi est-ce que si loolu kese nga yam mu ni déet sama maam di sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ko am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee sëriñ Saaliw Mbàkke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00. salaamaaleykum gars yi am ngeen jàmm naka talax la réew meeg dajji ji lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji ci fair play ku corrigé yaa xam nga insisté ni news lay cour am ngeen jàmm bay envoyé spécial naa def waaye Macky Sall bay envoyé spécial du 4P am nga jàmm bay envoyé spécial du 4P ca France est démissionné. Pourquoi Baye 4P est démissionné? C'est parce qu'il est en train de faire les waajations des élections législatives. Lii la teg ci taabal ji waaye daa daw day sóob daa bàyyi parce que bientôt incha allah fekki fan yi néew CPI dina ubbi ab enquête ci Baye 4P mu daw ba pare di mubóor ay waajal élection législative daa jar démissionné ci fair play ku corrigé yaa xam dañuy laaj rek. waajal élection législative jarul démissionné Baye 4P da ngaa daw parce que Baye CPI da ngaa am réunion ak Baye CPI Baye 4P da ngay sóob naan dama démissionné da ngaa daw laa la wax. beneen bi ci topp moment bii Baye 4P moom Baye Macky Sall daa commencé lëjal ki nga xam ni mooy Emmanuel Macron xam nga Emmanuel Macron bi Macky Sall dékkee ci réew mi def ay tooxi du naam bu ne ko Macky Sall n'est pas bon mu ni mais pourquoi mais bi Macky Sall demee commencé liggéey ak moom mais moom dem na ba xam ni waa ji du waa ji ba pare Macky Sall daa commencé sonal maanaam Baye Emmanuel Macron te Baye Emmanuel Macron pour l'instant il est en train de perdre beaucoup de privilèges ici au Sénégal parce que Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye est boycotté Emmanuel Macron à cause de qui? Macky Sall. Donc Baye Emmanuel Macron ci gàttal daa dégager Macky Sall parce que nag da ko poussé mu démissionné parce que nag moment bi ñu toll boo bëggee dégg-dëgg Baye Emmanuel Macron Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko gënal Macky kon day leer Baye Macky Sall teg ci taabal ji ni moom wax dëgg yàlla daa démissionné pour waajal élection législative si ay fake news la waxul dëgg ci wa jaayiran ak wa baatiman ku corrigé yaa xam am ngeen jàmm mbaa kenn yabu leen naka dajji réew meeg lay ji audit des finances publiques Baye Sonko yéen na ci yàbbi ci fair play réew mépp di ko weddi nag waaw réew mépp di ko weddi Baye Sonko bi mu waxee ci audit des finances publiques Baye Sonko yéey yàbbi daal ni man Ousmane Sonko bi ma gëstoo dossier yi nga xam ni moom la fi Baye Ali Sène Ba gëstu naa ba xam ni Baye Macky leb naa leba ba fond bi ci réew mi mënatul a leb man Baye Macky fu mu jëlee suñu ay carte d'identité ba leb suñuy tur 900000 loolu aussi vraiment dama ci xalaat chaque jour rek daaf amu ci responsabilité man suma carte d'identité fu ko Macky Sall jëlee ba leb ci 900000 waaye nee na démissionné na ndax waaj li nga xamante ne moo di élection législative ñëw fii ci réew mi barke yow mal xuloo jël basar Baye Macky Sall bu ñu dajee man ak yow ci réew mi non di nga ma jox samay 900000 ma delloo ko FMI parce que nag man talu ma tëdd kaso bis boo duggee ci réew mi campagne di nga ma jox samay 900000 barke yow mal xuloo jël basar day leer Baye Sonko bam ne Macky Sall leb na ci réew mi ba leba ci turu nit ñi 900 multiplié par 18 millions habitants c'est combien réew mépp génn ñoom opposants yi weddi ko ci ay fen ñoom ñëpp seen intérêt personnel ci fair play ku corrigé yaa xam ñoom ñëpp di weddi Ousmane Sonko li mu wax du dëgg da jox na dossier bi nangam nan bàyyi ba nangam def nangam bàyyi FMI démb ci ngoon yabal na yaay FMI ni ko génnal confirmer li Ousmane Sonko wax parce que c'est la vérité Macky Sall leb naa leba ba boo demee Sénégal kaddu Ballaaji
am na waaju naan Joxomboore yoreel nañu 900 maanaam 900 yi Baye Sonko doon wax c'est confirmé FMI moo ko confirmé démb. kon jot na chère population sénégalais ngeen yeewu xam ni le président Ousmane Sonko lépp li mu leen wax suba ba ngoon jot mais état du ay fo Baye Sonko baaxul rek xëy rek toog di wax ay waxam nii Baye Sonko état la yor 2014 à nos jours lépp lu Baye Sonko masaan wax rek teg nañ ci sunu bët ku corriger yaa xam ñiy gàmm ak ñiy ras dem mënuñoo bokk day leer Baye Sonko bi mu ne Baye Macky leb na ba leb 900 yéen ñi ku ci nekk mu ni ma xëri ma ne ko naam mu ni ma sa doom jaam ñetti weer yoreel nañu 900000 may xuy kamaj man mii sax nee naa ko Baye Sonko vraiment loolu dañ koy xoolaat quoi parce que nag doom ji juddu démb mënu laa yoreel 900000 parce que joxoo ko man mii baayam gisuma ko te ndeyam it gisu ko kon yooyu 900 fu mu jaar mu ne ma kaay ma sàcc wax la ci la may expliquer ma comprendre réew mépp du ko weddi télé fenkat yi dof yi génn bind seen journal te ñi ma mun cee taf logo daal ni waaye Ousmane Sonko li mu wax waaye FMI confirmé na ko lépp ci ay pàccal forox ak manipulation démb yaay FMI génn na ni Ousmane Sonko li mu wax c'est vrai yoreel ngeen ñu ba yoreel ñu lu ngeen xamul fu ngeen koy fayee kon chère population sénégalais yeewu leen te xam ne ñi yoroon réew mi dañ doon noos ci ñun non dañ doon noos ci ñun de barke yow mal xuloo jël basar ful la nag dañ koy am ci fair play parce que bientôt les élections législatives parce que Baye Macky nee na looloo tax mu démissionné waaye day sóob CPI ko soxla Baye Emmanuel Macron dem na ba xam ni fekk Macky Sall mi ngi saa wet dara du dox te Baye Macron wax dëgg yàlla nag moom Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko gënal Macky Sall looloo tax ci gàttal Baye Emmanuel Macron ni ko sëñ bi ndax doo démissionné parce que li ma doon wax ci yow maa ngi koy gis daa ay gaaf non daa ay gaaf li la yéen a kaay xëy wax de am déet. lépp lu ñu wax suba ba ngoon jot am na fu ñu ko teg parce que état du ay caaxaan dem nañ ba gëstu ba xam ni pouvoir bi fi nekkoon wala état bu fi nekkoon wala sax président bi fi nekkoon moom Macky Sall lépp na ci gafak ak réew mi comme ni nga ko waxee xëri pro somme boo xam ni dem na ba réew mi maanaam fond bi mu am mënatul a am prêt. mu falsifier ay dossier pour def ci ay prêts yoo xam ni population bi après ñoo ci sonn maanaam lekk ba lekk li nga xam ni population bi moom lañ waroon a jariñoo loolu doy na waar le président Ousmane Sonko bi mu génnee fan ya ci ginnaaw wax ko ñëpp dañu ko weddi télé yu bari opposition yi génn di ko weddi ñoo xam ni xamuñu sax lu ñu reere démb di weddi koo xam ni li mu tiim di ko wax daf ko xam parce que ay këyit la tiim xam li nga xam ni moo xew dama leen di fàttali encore une fois Ousmane Sonko dafa doon koo xam ni il est très intelligent te xam li nga xam ni mooy politique maanaam bokkul ak yenn politiciens yi kon li nga xam ni moom la population sénégalaise di def ñu góorgóorlu ci élection yi ñu jëm muy élection législative maximum parce que ñi ngi soxla moment bi ñu toll 150 députés pour ñoŋal réew mi pour tabax réew mi kon population bi yéenay góorgóorlu prêt voter maximum de vote gars yi ñu en majorité assemblée nationale incha allahu rabbi ok à bientôt di leen jox dig daje ba beneen avec sama xarit ndeysaan xëri pro surtout Kocc Barma bi ndeysaan à bientôt incha allah di leen wax ngeen abonné seen YouTube xëri pro l'officiel man na Kanja ndeysaan comme ni mu koy waxee man na maafe moom surtout Kocc bi kon noonu la demee gars yi à bientôt. njàkkare jeex na sëriñ Saaliw Mbàkke di sët si sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki wóor sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni sëriñ bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum yow mi am hémorroïde interne wala externe wool sëriñ Saaliw Mbàkke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee sëriñ bi est-ce que si loolu kese nga yam mu ni déet sama maam di sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ko am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee sëriñ Saaliw Mbàkke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00